lii dañ koy waxtaanee xam nga dañuy waxtaanee cas bi parce que kii sama xarit la sama doomu ndey la te boo amee sa doomu ndey am sa xarit dafa am looy xool ci moom di ko suturaal di ko conseil comprendre nga yaa ngi dégg ñëpp a ngi commenter ne Adamo amul xarit Adamo si am naa xarit sama mag bu ma bokkal ndey ak baay ñoo ko bokk yaa ngi dégg sama benn mag boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay dama ne ko Anta mu ne ma ma ne ko bis boo wanee sa nangam wala nga séq góor loo xam ne waroo séq ak moom xam nga ma mu ne ma xam kaa xalaatul sax man xamee woo ma yooyu duma ko def ndey ak baay ñoo ko bokk affaire bi du weeraate de affaire de joxel leçon la comprendre nga nee naa leen man am naa mag bu ma bokkal ndey ak baay ni kii la toll am na jëkkër léegi moom rek daf maa ragal waxuma la ak yéen moom kese moom rek daf maa ragal buy wax ak man sax moom bu dee téléphone ak man sax du nangoo audio day bind rek wala mu ne xaaral moo wala kon waxuma la ak yéen comprendre ngeen ñoo bokk ndey ak baay man ak moom ok sama mag la ñoo bokk ndey ak baay Anta la tudd kon affaire yi amul ay xarit amul ay mag amul ay rakk waxtaan la rek teg affaire yi sa temps affaire cadre de waxtaan la rek xam nga discuter xam nga ñu suturaalante nag ndax kii am na lu may seet parce que bu dul dara sama waay la xam nga bu dul dara sama xarit la sama doomu ndey la xam nga nit ku baax la mais dañ koy waxtaanee waaw dañ koy waxtaane rek comprendre nga dañ koy waxtaane ok gars yi xam nga dañuy commencé ci benn cadre yaa ngi dégg benn cadre la ñuy commencé cadre bi ni njëkk a commencé mooy Dieyla mi astafurlaa Dieyna ay mbokkam dañ ko war a jóg ñu xool ko ndax gel bi liggéeyuñ ko ndax gel bii nii yàquñu ko loolu lan war a seet ba pare parce que xale bu ndaw xale bu tuuti teel a bëgg kooy gàddu koy kaala woog moom musóoroo koy kattante yu dul arrêté ak joxe data sa waay loolu dafa bon dafa ñaaw man sama xarit la Diop Iseg ci cadre Diop Iseg lay ñëwaat Diop Iseg dëgg la moo biiral booy bi ñëpp nangu nañ ne moo ko ëmbal loolu leer na mais ci biir ëmbal bi dil leen bëggoon a teg Diop Iseg moom ak magam ji ñu jàpp dil leen ko doon teg Diop Iseg ci boppam dañ ko doon dil mais dil bi dafa moy parce que affaire u sëriñ moo ci duggoon comprendre ngeen affaire u sëriñ moo duggoon ci dil bi ba ci affaire u sëriñ duggee dil bi daal di moy noonu la demee mais xaalis lañ ci doon wut Dieyla ak rakkam bii di Ali Balde yàgg na noo def lu mel nii du tey de maanaam tey la noo feeñ yàgg na noo def ay ndaanaan di leen santaas ay artistes yu bëri mën naa leen a tuddal seen tur mais du ma ko def yàgg na noo essayé di leen def jëf ju mel noonu loolu mooy seen liggéey comprendre nga Dieyla ba ko fi Diop Iseg kattee ëmbal ko ñu bëri dañ doon wax ne Diop Iseg mais instant yi may nga famille Diop Iseg lu nu wax instant yi nit ñi wax nañ ne Diop Iseg moo am dëgg sa bopp dëgg la caabi oto bi yaa ko sàcc téléphone bi yaa ko jël yaa ngi dégg ok moom Biril ñoom ñaar seen relation nii la moom ak Biril yaa ngi dégg man dama daan woo guddi di ma woo bëccëg naan ma damay nekk ak Biril dinaa la ko paas wala boog mu naan ma am na son bu may produire mu ne ma son bi Biril dina la ko defaral yónnee ma ko Biril defaral la ko yaa ngi dégg ma noppi rek kuul sama kuul moom mi ngi mel ne ko amul kër Biril la daan nekk fa la daan yendu fa la daan iñaan fa la daan sangoo fa la daan defee lépp daanaka ca kër ga la dëkkoon son yu bëri nag Biril moo koy defar boobu ci defar son yi nag day defar di kat rek defar di kat moom daal production à 4 heures lañ doon def ñoom ñaar jàpp booy bi di kat rek Biril kenn gënu koo doxaat ndayam dinaa ñëw ci yow damay njëkk ci Dieyla ba pare mais Dieyla amoo fulla amoo jom amoo fayda jigéen gu tol na yow xoolal ni nga mel ak ni nga rafetee yow heure bi waroon nanoo fekk ngay dawal Lamborghini war a nday Maserati yow Range Rover dalaa jobb xoolal sa rafetaay Dieyla xoolal sa rafetaay nga kat sa tuunu nday topp ñu lay kat
yaa ngi dégg di la dugal fii ku katt jox sa morom Diop Iseg instant bi jàpp nañ ne am na ndam comprendre nga nekk xale na ko ay mokkam xooli biril tamit xam nga man lan laa xamul bu fekkente ni mënu leen a jàppale nit ki te yàlla tax ngeen ne mënu ma koo jàppale mais doo jàpp nit ki di ko xale bu ndaw nga jël ko di ko katt nan da koy produire Diop Iseg noonu la demee woon dafa gis booy bi seen petit gàlle mu am talent mu xëcc ko ne da koy jàppale fan la mujje katt booy bi ëmbal ko Diop Iseg fu mujje jàppale booy bi ci musique katt ko ëmbal ko booy bi tamit dafa bëgg ay tegdil biri la ngi nii gisoo li ko fi yóbbe ñoom ñaar ñoo doon nekk ku leen wax lii nii waxul dëgg ay dama dafa jël téléphone nit monté kook nangam ñoom ñaara daan nekk kii nga xamante nii mooy magam bu tudd Ali Baldi yaa ngi dégg moo doon poussé booy bi moo ubbi benn groupe WhatsApp xaaral ma affiché leen groupe WhatsApp bi ñëw Ali Baldi affaire Diop Iseg ba mu kattee jaynaa ba coow li bëri ba ni wax affaire jaynaa ci la Ali Balde mii di frère am ubbee benn groupe bu tudd tim mi ngi nii tim jaynaa famille di fa vocal ay vocal ñu ne danoo war a jàppale jaynaa mu dem ci carrière am te fàttali li mu passé woon dëgg la kii nga xamante si nii moom mooy Ali Balde carrière u jaynaa ñor na ko mais ci biir carrière bi day jël jaynaa di ko utiliser comme objet di ko jox gars yi ñu koy kat comprendre ngeen Ali Balde magam ji moom moo nekk complicité bi moom mooy jël jaynaa di ko jox ay góor ñu koy kat di ci business kaawu Diop Iseg loxoom mi ngi ci biir moom Ali Balde kaaw bii nii loxoom mi ngi ci biir ak moom Ali Balde te yàgg doon ko def de dañuy doog a feeñ yàgg na noo def lii de c'est pas la première fois yàgg na noo jël ay ndaanaan man mën naa tudd ñu bëri ñoo xam ne essayé nañ leen pour teg leen dil mën naa tudd ñu bëri ñoo xam ne essayé na leen pour def leen la même chose moom Ali Balde mag ji kenn gënu koo teppi data yaayam ku dëgg ndayam la sa rakk nga koy jël def ko objet pour lan carrière de musique lan mooy saram ndayi carrière de musique boo mënta am ci musique bi nga kat sa nday defee leneen mais carrière de musique jaral na la nga yëkkati sa data rakk sa ndayam ci dëkk bi pour gars yi di ko kat pourquoi pas c'est honte Ali mi ku teppi data yaayam la kii du frère du xarit ku ubbi data ndayam a ngi nii gel bi koy lëfam lii koy yi ci dugg rek moom moo ko fabriqué ba koy ma dem ku daqaar ndayam mooy Ali Balde pourquoi ngay sa jël sa rakk di ko utiliser pour gars yi di ko kat ndax carrière de musique saram nday carrière de musique seen bati gàlle gel ya fa jóge yëpp cagalan muy kii muy Aïssa Koné muy ñeneen ñi ku ci siw yor sa ñaari micro ay danga baax da gars yi di la déglu rek nga commencé partager sa data seen petit gàlle ci boppam dinaa ci jël moom it loyer yoo xam ne dinaa woo Bouba Ndour waxal ko sama bopp mu jéem a katt ndayam arrêté yi ku jógee seen petit gàlle katt ndayam commencé ngol li tànk di kattante xoolal ñu jógee seen petit gàlle yëpp koo ci waxal muy ciibati di wëndeelu solal la baa booy nekk seen petit gàlle koo ci wax muy ciibetoo ko wëlbati koog mañeeroog wengal ay silib cottu ndayi loolu dinaa woo Bouba Ndour wax ak moom ne ko seen petit gàlle bi na arrêté gel yëpp a ngi kattante ndax loolu ku ci way ñaari morso rek foog na yaa moom réew mi commencé simi sa silib saram ndayi lii waay nii la affaire bi demee jaylaa ku ko manti kat rek jaylaa Balde jaynaa Balde ku ko mën a jël ay koy dugal ko ci dataam bi rek Ali Balde ko waral muy mag ji ñoom ñaara doon teg seen i dil yaa ngi dégg yàgg nañ koo def nag tey dañuy doog a feeñ ñoom ñaar ñëpp lan kat seen nday instant bii nii ndax woo naa Ali jotuma ko ñoom ñaar ñëpp lan jàpp gars yi ñoom ñaar ñëpp lan jàpp ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ leen Ali woo naa ko waaye jotuma ko sa waay na ni delloo suñu xol ci yàlla lan mooy carrière de musique lan fii la ma fi woo téléphone jay naa ne ma damaa bëgg a théâtre dafa am lu ma bëgg ndax mën nga maa booleeg Pod et Marichou yàlla baax na ba guddi googu damaa woo Pod kese dugalu ma ko ci appel bi tegal ko ne ko ah jay naa de woo na ma nee na dafa bëgg a théâtre Pod ne dina ko woo te leer na ma ne bu ma ko baasoon Pod ñoom ñaar dinañ fa waxtaan doxaanante fa ñoom ñaar ba jële fa kattante man leer na ma ne man bu ma ko présenté woon Pod et Marichou
dina fexe ba pot jox ko koy te bu ko pot joxee koy am na bi tukki ndax bis bu ko pot kattee bis bu ko pot kattoon fi mu toll nii kaa bi maa koy res ñu ne maa ko présenté jël na ay koy bu ko kattoon fu ma jëm carrière de musique moo leen jaral lu ne saam seen data bi mel na ay jaaykatu tamaate sarab ndayi loolu biril maa ngi ñëw ci yow xam nga ne moos duma la bàyyi